alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala Baye Zakaria waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yal nañu yàlla nangul leen nangu jaamu yàlla yëpp jégal bakkaar yi macha allah barakallah fik di nuyu mbokku Farafeñe yëpp mbokku Gàmbi ñu ngi nuyu di leen ziare. lu aju ci garab gu ñu fayaar mu nekk garab gu baax garab gu ñu xam bari ay njëriñ lool nekk garab goo xam ni complément alimentaire la moom fayaar boo demee ci nom famille bi ñu koy wooyee muy Cosmospermum Cosmospermum moom mooy turam ci wàllu tubaab garab la gu bari njëriñ lool sous région bi dëkk yu africain yu bari di ko utiliser rawatina ci médecine traditionnelle di faj nag feebar yu baree bari nga xam ni reen bi ci boppam xas bi lañuy weer ci ker bam boobu dëbb ko mu nekk sunguf mu nekk complément alimentaire am ay vitamines yu baax lool te bari njëriñ bokk na ci yi nga xam ni baax na ci faj ko mooy lu jëm ci feebaru foie da cee baax moo tax ñi amee jafe-jafe wàllu hépatique dañ koy jëfandikoo baax na ci lool. bokk na ci ay njariñam lu jëm ci épilepsie mooy feebaru crise épilepsie feebaru say mooy crise boobu nga xam ni ci wàllu yuur gi am jafe-jafe muy am crise. lu jëm ci wàllu feebaru poumon feebaru noyyi waaw ba ci ay infection bronchique mooy feebar yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu poumon yu am infection mooy bronchi ci poumon yi mooy sidit yi nga xam ni ci la oxygène bi jaar nga xam ni ki lay am problème mu noyyi problème mu sëqat baax na ci lool moom fayaar ba ci problème gastrique ñu amee problème ulcère estomac ñi amee jaare mooy biir bi daw bu jéggi dayo ishal qawi muy jaare infantile baax na ci lool. lu jëm ci l'indigestion mooy koo xam ne dafa am lu ñuy tuddee usul hadam mooy buy lekk du gaaw a rees wala estomac buy metti baax na lool. boo demee ci dëkk lu mel ni Burkina Faso dañ koy jëfandikoo di ko fajee surtout feebar yu jëm ci wàllu sibbiru malaria même anémie manqué deret da cee baax trop moo tax mu baax trop ci ñi amee drépanocytose moo xam SS wala AS dafa baax lool ci ñoom. bokk na ci ay njariñam yi muy faj boo demee ci dëkk yooyu dañ ko booleeg daqaar di ko fajee matu jaan mel ni Côte d'Ivoire dañ ko koy fajee lu mel noonu ba ci Burkina dañ koy fajee yu mel noonu. aphrodisiaque la jëm ci wàllu sëy di ko jëfandikoo day joxe force sexuelle kattan ci wàllu sëy kon moom ay njariñam takk na lool. ba tax na baax na ci ñaame feebaru urinaire feebaru tuur ndox moo xam prostate la wala infection yi jëm ci wàllu urinaire muy koo xam ne buy tuur ndox day metti wala léeg-léeg muy génnee muy ànd ak deret wala tuur ndox buy tegaloo su koy jëfandikoo rek daf koy daal di dindi waaw kon moom ay njëriñam foo ko takk weesu na ko. ñi amee problème mu fer manqué fer ñi nga xam ne ñoo manqué deret ñi nga xam ne ñoo xool ñi dañoo amee problème mu manqué fer suñ koy jëfandikoo day maye deret waaw kon moom ay njëriñam moom foo ko takk rek weesu na ko moom bari na njëriñ waaw dëkk yi bari dañ koy jëf ba ci Cameroun dañ koy jëfandikoo lu bari waaw ci ay njëriñ ci xeeti feer yu bari ba ci Togo dëkk yooyu waaw moom dafa bari fibre moo tax li nga xam mooy écorce bi mooy xas bi reen bi xas bi boo ko weeree ci ker ba mu wow dëbb ko def ko sunguf moom boo koy naan jaru segg sungufam kenn du ko segg mën nga ko naan noonu ndax moom complément alimentaire la du indi benn jafe-jafe. bu dee lu aju ci wàllu
lay duur muy asana lay duur nag garab gu am solo la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax lay duur moom la ñu wax fii ci suñu réew asana lañ ko wax ci arab wolof di ko wax lay duur bokk ci garab yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni law kaana yashfil mawt la kaana sana bu doon li faj dee kon sana lay duur dana faj dee bokk ci garab yi nga xam ni baax na lool ci ñi amee problème mu seere bay segg deret baax na ci wàllu siti baax na ci tooke baax na ci yaram bu tàng baax na ci ki nga xam ni dafa amee yaram buy metti moom lay duur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na laaj kenn ci ay soxnaam muy Asma bintu Umays laaj ko ci lan ngeen yi jëfandikoo pour seeni biir yi daw ndax xam nga jëfandikoo garab mu daw si dafa bokk ci faj yi gën a baax day raxas biir Asma bintu Umays wax ko benn garab shubrum mu ne ko garab googu xaarun jaarun mooy garab bu tàng la mu digal leen li ñuy wax asana muy lay duur nag ki koy jëfandikoo bu mu ci jël quantité bu bari da ciy jël kudd bu ndaw rek kudd Nescafé bu tuuti rek lu tuuti mën na ko boole ak meew wala digg kaasu ndékki ci ndox mu tàng daf ko ci yëngal ko naan te nit ki bu koy naan bu muy génn ndax daf koy yabal moo tax kenn du ko naan di doxi say soxla danga koy naan toog jamono boo xam ne doo génn mën ko naan nga xam ne bu la yabalee raxas sa biir moo tax mu baax ci ay hémorroïdes waaw même ki nga xam ni dañ ko njibar boo xam daf ko lekk kooku bu ko jëfandikoo bi isnillah yàlla mën na ko jëfal sutura mu am yéene bu sell ñaan yàlla mu dindil ko loolu moo tax kon lay duur garab gu baax la gu bari ay njariñ la aywa tayib waaw kon Baye Zakaria lu aju ci wàllu fayaar mi ngi noonu boo demee ci ñi jaay reen ñi jaay garabu cosaan yi da nga ko ci gis kuy jënd nag jëndal bu bees waaw moom nag du garab gu weex dafa lewet weexul waaw baax na lool ci jigéen wérul jigéen bu nekk en état baax na ci moom surtout complément alimentaire la aussi dafa bari lool fer te xam nga jigéen bu nekkee en état dafay soxla fer bu baax a baax beneen bi apéritif la day tax nga lekk te gis nga lépp li may fer rek day joxe appétit day tax nga gën a mën a lekk macha allah kon am na solo lool ba ci yax yu metti baax na ci trop kon moom ay njëriñam daal mi ngi noonu am na solo lool ndax ñun mi nga xam ne dañ koy jëfandikoo bu baax ci suñu njaboot baax na lool waaw ndax bu dul étude bi expérience bi moom alhamdulilah gis nañ ñu bari na njëriñ lool macha allah d'après études yi ñu ci def ak ay njëriñam boo ko xoolee boo ko jëfandikoo da ngay gis ni même chose la liñ ci wax ci étude noonu nga koy gisee ci pratique macha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. waaw mbokk mi lu aju ci wàllu tab waaw tab moom li may conseillé ki ko amee bu fekkee ñoragul mu bañ di ko jéem a bënn ndax su ko jéemee bënn mën naa infecté indi lu koy jafe-jafe mu bañit aussi loxo bi di ko laale li ma koy digal nag ci lu muy naan loo xam ne dana baax ndax xam ngeen taab dafay togg te toggam dafa xaw metti li ma koy digal na ut xobu mbante maare ak xobu mango bu amee juróom-ñaari xobu mango jël benn ngëbu loxo ci mbante maare lu tolloog litre ndox ak genn wàll sotti ko ci benn marmite teg ko ci taal bi bu baax su baaxee ba nga xam ndox mi baax na mu def ci xob yi mbante maare bi ak xobu mango bi juróom-ñaar waaw xobu mango bu amee bu wow wala bu tooy baax na waaw bu amee bu tooy baax na bu amee bu wow bu fekkee ñu ko weeruloon ci naaj baax na amaa bu ñu ko weer ci naaj moom du am njëriñ su bàyyee nag mu ànd ak ndox mi baax 3 minutes 4 minutes mu teggi ko ndax xob yooyu dafa nekk xob yu diis xob yu diis nag mooy xob yoo xam ni gaawuñu yàbbi su ko defee
su ko bàyyee su baxee 3 minutes 4 minutes bu ko teggee bàyyi ko benn waxtu mu ji xel yi digg kaasu ndékki di ko naan suba ak ngoon. beneen bi mooy bokk na ci lim ciy diw ci tab bi bu amee diw tullu ko mën na ko ci diw bu amee diw zeytun olive mën na ko ci diw su amee fuddan na tooyal fuddan bi ba mu nekk pat mu diw kii ko ci tab bi wërale ko ci tab bi tay ko ci baax na ci trop dana ko gaaw bëndal yooyu baax na ci li nga xam moom mooy tab kon yooyu lañ koy conseillé mën ko jëfandikoo di naan garab gi en même temps di ko ci def ko fi dina ko mën a dimbali incha allah waaw waaye mu bañ di ci sangu ndox di ko laal parce que bu ko laal it mën na infecté yooyu dañ ko ci bàyyiloo xel incha allah jamono bu tab bi bënnee nag mën na fexe bës ko ba lépp lu ci génn ci su ko fee garab boobu ko continuer naan dana ko dimbali ci maanaam delloo mbir mi comme na mu meloon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seck ñu ngi nii di ziare ñu mbokk Cees yëpp macha allah. waaw dëgg la léeg-léeg groupe yi njuumte day am ci léeg-léeg mbokk yi dugal ay photo xëy ñàkkul dafa am feneen fu ñu koy envoyé foofu juum dugal ko ci groupe bi te duñ ko yëg waaw moo tax di bàyyi loo xel mbokk yi rek pour surtout wàllu envoyé yi parfois ban nga juum rek sa loxo laal nga dugg ci groupe bi envoyé ci photo yi loolu nag bu amee nit ki mën na rapidement mu dindi lépp waaw mën na fexe dindi lépp ndax bu yàggee tuuti du ko mën a dindi ñaan la macha allah. lu aju ci wàllu xijaama muy nàmpatal alhamdulilah kàddu yi dañ koy taxawee bu baax a baax incha allah nekk faj boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën ci li ngeen di fajoo muy nàmpatal waaw ci anam yoo xam defee ko ci anam yoo xam ni mooy condition yi mu laaj kan moo ko def ci ban xaal lañ ko defee yooyu yëpp ak kañ lañ ko defal loolu lépp ay mbir la yoo xam ni yu am solo la.